de presse. Sénégal nga jëm ci jongante palum jiitum réew ndax dana ci yegg loolee mata laaj bu ñu sukkandikoo ci bés bi le jour atu yéenekaay groupe Média Invest gi ak gëstu bu yaatu bu mu ci xëyee suba ak tey gile ni ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024 la ñu nam amal ay élection waaye nag loolee yemagul mi ngi gën di jege amul lenn loo xamante ni le mi ngi gën di firndeel ni wàllug élection présidentielle yooyu daañ ci dem ci ak tekk ak tey ak nag lañ fi nemmeeko ci wàllug xëj-xëjloo bi waaye tamit géopolitique bi daal di lëndëm lool yéenekaay gi ne da ngay seet rek ci di président Macky Sall xamaguñu ban tànk la daal di taxawee ak bokkam ak ñàkk bokkam amul ku mu leer kii di Ousmane Sonko moom ñaari procès yi mi ngi koy daal di xaar ngir rek ñi daal di ko ciy seetal ñeneen ñoo xamante ni tamit war nañoo jot seen bopp ci wàllu ko yoon ngir rek mën a bokk ci yooyu la élection moo di Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru ba woon ak kii di Karim Wade te seeni mbir dara wóoru gu ci kon mëneesu la wax ne Sénégal dana amal ay élection ci atum 2024 yooyu lay jongante présidentielle bu ñu koy tëgg ëllëg ci biir tamit nañ ci teel a seppi waale waa parti démocratique sénégalais seen ko bokk moom doonut loo xamante ni luñ ci mën a daganal l'observateur moom itamit daal di aki mu wax jëne PDS dafa nar a nax say ni rek ci géopolitique bi ak yaakaaram gi mu daal di wékk ci Karim Wade muy wéy di doon loo xamante ni li boppam ciy gën di ubbu parti kii nga xamante ni moo doon njiitu réew mi doon maître Abdoulaye Wade bi tasar lanke ci la daal di nekk jamono jile ndax ñàkk am mbër moo xamante ni li dana ko daal di samp mu dëggal boppam ci yooyu lay jongante ci atum 2024 waaye tamit leneen ci jafe-jafe mooy parti bi daanaka ay basam ak i banxaasam lépp daal di ne tasaaru ndax amul genn ko kilifteef goo xamante ni li lañ ci daal di nemmeeku mu tereek santaane ñi bàyyi ko jëfe yéenekaay gi ne ci gàttal parti bi rey nañu ko suul ko rek moo des ay mboot yi ñu daal di sulli weeji ko ba àdduna bi yépp dégg ko du kenn ku dul Amadou Mame Diop doon jitub assemblée nationale googile pencum ndawi réew ak tolluwaayum tamit nga xamante ni xel dallu ci benn yoon yéenekaay gi di Sud Quotidien ne pëcc xooga ci assemblée nationale Yewwi Askan Wi nag jël nañu lépp daal di koy yenn kii di Amadou Mame Diop doon président assemblée nationale ak ay député yu opposition bi wéy di xatra yuy jàpp ne ki fi wuutu kii di président Moustapha Niass jàppaleen ni daal assemblée nationale bi su doxul lépp moom yéenekaay gi ne loolee moom moo doon sababu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi dooni député jéngu naki démb ci buntu pencum ndawi réew mu wane fa seen bopp ne adada yëf yi na jeex ñi wari jàmm ji ci jàmm lay Les Échos yéenekaay ne kii di njiitu Pastef Ousmane Sonko seen nañu ko fa nekki démb ci appel bu mu da indi ab ziaram ci wetu njabootuk Mame Limamou Laye Al Mahdi journal bi ne njiitu Pastef maire bu diwaanu ko Ziguinchor jot na fa dajeek kilifte fukk njaboot gi rawatina ki nga xamante ni mooy kaddu gi doon Cheikh Mamadou Lamine Laye ak ay kaddu yu mu daal di bàttale njiitu Pastef ginnaaw ba mu jàppee ne daal fitna gi nga xamante ni mu lañ nemmeeku ci réew mi di Sénégal jot na ñi daal di ko fi jëlee te loolee mën naa nekk képp koo xamante ni la da ngay politique jot na nga wax ak sam topp ak ñi nga xamante ni ñoo la gëm di la jàppale ci wàllug politique ñi daal di suul lépp loo xamante ni moo di wàllug fitna ak musiba ndax xajul ci réew mi te nag kuy jàppale ab way politique war ngaa mën a xaar nag ba bisub élection yi nga daal dem ci mbañ gàcc yi amal sakk tànneef loolee mooy li nga xamante ni moom moo gën kon jàmm ab tool la ku nekk war nga ci dugal sab gopp daal di koy bàyyi ba mu set wecc waaye nag ku fi indi lépp loo xamante ni du jàmm tamit jàppal ne yow rek yaa ci njëkk loru ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy farandoo yi kon nañu dellu soit seen xel bu baax a baax doon xutba bi nga xamante ni jëmale nañ ko ci Ousmane Sonko njiitu Pastef Ousmane Sonko daal di tontu jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njabootuk Mame Limamou Laye Al Mahdi la mu teg seen loxo weesuwul ne jàmm kay mën naa am te ku ci nekk tamit war ngaa fexe ba loolee ñi daal di koy sàmm ndax it nag suñu mag ñi def nañ ko fii te kenn mënu ko yàq waaye tamit Ousmane Sonko xam le ne ki di président Macky Sall nag jot nañ ñi daal di wax ak moom ndax it nag bëgg-bëggam ak yéeneem bi gën a mag du lenn lu dul fexe ba andil koy jafe-jafe ba du mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci réewum Sénégal bu ñu bàyyi ko Yoff jàmm lay ña ngay ak ji ci Njaasaan woote pa jàmm boobee la ñu daal di béral La Tribune yéenekaay fekk nañ fa njabootu ko Njaasaan ak woote bu ñu jëmale ci askanu ko réewum Sénégal jàpp ne lépp loo xamante ni mooy indi wàllu ko féewaloo ko fitna ñi daal di koy wan ginnaaw araamal ko sax ci seeni wax ak i jëf booba lañ fa bàyyi ko ngir dëgg bal bi waxtaani wàllu ko tàggat yaram ànd ceeg stade yéenekaay fekk nañ fa Aliou
Aliou Cissé entraîneur national bi xëy na fa bàttale ay kàddoom xam leen ne jeexalul sonnul tàyyiwul ba atum 2024 gi mu joxaat rendez-vous askanu Sénégal andi la leen génne nukk mbégte doon beneen coupe d'Afrique gaynde gu màgg ci stade yéenekaay yi ba tey ne moom nag amul lenn loo xamante ni le ñu ngi ko koy galgalee ci wàllug politique wala sax ci ñi nga xamante ñoo ŋànk wàllug football ci réewum Sénégal kem na ko ñu bari xelmatee mim nag ba mu set wecc moom Aliou Cissé tey jile kay sax am na yi nekk bëgg-bëgg ba ñi nga xamante ne ay gaynde lañu te nekk fii ci réew mi di amal wàllug football ñu daal di leen di dooleel ba ñu mën a yéeg ci kaw ci arène nationale la ñu tere ji rendez-vous ba juróomi fan la ci weeru mars waa axlu lomb di béggee combat bu am solo njàngatu zàllo ca njëlbeen ga ba ci cëppaandaw go ma nga naan li mu jàpp mooy kii di rëg-rëg moo gën a taxaw waaye nag na moytandiku bu baax a baax ndax ki nga xamante ni tamit moo di Sa Thiès gayndeloo gaaw na te am na doole lool combat bi jeexee ci wàllu ko xeex nag moom da koy bett ndax yaakaaru ko ci